li nga xam ne mooy waxi mag. Tey nag daañu ñëw ak yéen ci ay waati wolof yoo xam ne da ngeen koy wax ci nasaraan lu bari te mu am ci wolof buñ ci noppee ñu ñëw ci ndénkaan boo xam ne baat la bu sëñ Fallou Mbacké waxoon. maa ngi tooñ sëñ Jili ba ne ko ci sa biir développement li ma waroon a indi ci waxi mag indi nga ko ci waaye daañu ko indi incha allah développé ko. kon bokk na ci baat yooyu nga xam ne indil nañ leen ko tey jii mooy li ñuy wax sous-préfet. Sous-préfet niñ koy waxee ci wolof bu fekkente ne soxna Ndeye Ndiaye jekk ngeen ñu ànd ak mbokk yi ci sous-préfet ni ñu koy waxee ci wolof mooy nan. Sous-préfet moom mooy topp calaw. Topp calaw mooy sous-préfet. Sous-préfet mooy français. waaw topp calaw mooy préfet topp calaw mooy sous-préfet. yaa ngi waaj dégg de. bu ko defee kon li nga xam ne itam mooy commentateur. Commentateur ci wolof si jili ba commentateur mooy lan. njañ sa kat bi. def na ko yëfi naan dina am baatum njañ sa. njañ sa kat bi mooy commentateur njañ sa mooy commentaire. mais njañ sa bokk la tamit ay njañ. déedéet jëlewuñ ko ci njañ aussi. njañ sa kat bi mooy commentateur le commentateur. Frontière ci wolof moom mooy digg wi. aw dig mooy frontière. xam nga da koo fàtte léeg-léeg day am moo yoo xam ne da lay réer boo ko gëjee wax da lay réer ci sa biirum mémoire bi. li ñuy wax ñu tëjee ko kon li ñuy wax foñ ci wolof. foñ mooy lan ci wolof. foñ wolof. di may ku ko bañ di woo ku ko foñ di neexal. safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. moom la ko sëñ Musaa Ka waxee. ca meloy Bàmba ngi waaju xamul na dégloo te roy roy luy jikkoom moo xam boroomam xasida la. moom la ñu duppee ren. mi ngoog wax na ko ca biir foñ mooy lu mel ne fenêtre rek fenêtre wan nit gannaaw. tourner le dos. Exactement ça. Tourner le dos ça veut dire. bu ko defee kon foñ mooy fenêtre wane ginnaaw tourner le dos moo tax sëñ Musaa Ka doon wax sëñ Tuubaa naan ko di may ku ko bañ boo ko bañee dalay may. waaye di woo ku ko foñ boo ko wanee ginnaaw mu woo la di neexal. boo léegi di safoo ku ko soof ku dul kuy mooy boroomam. loolu mooy ñeenti baat yi nga xam ne indiloon nañ leen ko tey jii muy sous-préfet di topp calaw. waaye commentateur di njoñ sa kat bi. waaye frontière ci digg wi. waaye itam foñ muy tourner le dos. bu ko defee ñu ñëw itam ci li nga xam ne moom mooy waxi sëñ Fallou Mbacké ju mu waxoon. macha allah buñ koy commentaire it dinañ ci boolewaale waxi Serigne Touba. macha allah ndax dañoo duggante. sëñ Fallou sëñ Jili ba wax na ko léegi ci biir ay waxam sëñ Fallou dafa waxoon ni muñ. suuf dong laa ci ñee. muñ suuf dong laa ci ñee. ndeysaan. soxna Idiya muñ mooy loo xam ne li tax mu ñee ci suuf mooy suuf moo tax xamuñ. waaw suuf de lañ koy teg saa boo xëyee yaa ngi dox ci kaw suuf mu ne ci yàlla. léeg-léeg nga sol say dàll ci kawam mu ne ci yàlla. léeg-léeg say dàll tax sobe mu ne ci yàlla. léeg-léeg nga dox ba mu yàgg nga tifli ci kaw suuf xaax tif suuf ne ci yàlla. léeg-léeg nga jël sa ndox mu taq mu tilim póotit wala yooyu sànni ci kawam suuf ne ci yàlla. léeg-léeg nga dox ba mu yàgg sax nga bëgg a génne sobe ci sa jëmm génne ko ci kawam suuf ne ci yàlla. léeg-léeg nga dox ba mu yàgg nga jël sa kër mbaa sa néeg mbaa sa dara tabax ci kaw suuf gas ba mu xóot tabax suuf ne ci yàlla. am patience lool te mën a muñ. suufay jàmbaar nag. booba daa am lu muy xaar. la muy xaar mooy bis dana ñëw yow mi doon def loolu lépp ci kawam. ñu jox la suuf. ah sëñ bi yaa ngi dugg fukki de. suuf dellu ci suuf. dañ lay jox suuf su boobaa suuf da lay boole ci boppam. léeg-léeg dañuy jël nit ki ne jébbal nañ ko boroomam en réalité ñun gisuñu boroomam ba di ko jébbal. waaye ci suuf lañ ko jaare xar am pax yor ci nit ki maasale dugal ko ci biir suuf denc ko ne ci yàlla ak moom. malgré li nga doon def ci kawam lépp looloo tax sëñ Fall ne mën a muñ. yaa ngi wax lu bari bàyyi xel. waaw mën a muñ. suuf dong laa ci ñëwee. ndeysaan. muñ day loo am solo ci nit. sëñ Tuubaa nee woon na jàmbaar dëgg du xuloo du xeex day muñ ba am li mu bëgg. jàmbaar dëgg. lu raar ci jamono du xuloo du xeex day muñ ba am li mu bëgg. loolu nag lu jafe la. lu raar.
te itam muñ gi yàlla rafetlu nag mooy muñ gi nga xam ne yow da ngaa mën a fayu am dooley fayu am yi pexe ba noppi muñ. Sëñ Tuubaa nee na ku ñuy tooñ te doo fayu yaa ngi ci biir senge su amul bunt saa boo tàmbulee fayu rek sàqi nga bunt. bunt nag du sax ko lu ñëw dugg. ndeysaan. mu teg ci ne dama mos ñu tooñ ma muñ ñu fayul ma fay ma. Sëñ Jili loolu mooy lan. maanaam biñ ko tooñee. moom sëriñ bi. nga xam ne injustice biñ ko teg ci daanaka giirug dundam ngay wax rek. jële ko fi yóbbu Gabon juróom-ñaari at ci coono yu méttee métti dund fa dund gu métti damay wax ne bu dul dara rek maanaam fekk koo xam ne diggante Kajoor ak Bawal la ma sa nekk. nga jël ko yóbbu ko ci benn climat bu humide boo xam ne daanaka saison bi yëpp day taw. muy nekk ci roni garab guus googu rek dara gënu ko metti ba noppi nekkul sax fa nit ñay nekk maanaam foo xam ne ba 2025 bi kenn mënu faa dem. am fa ay maanaam dañ koy wax ne ñax yi fay nekk sax daanaka boo ciy dox boo ci mënoo cee doxee tànku neen ndax day doon lu xaw a tranchant loo xam ne mën naa dagg say cër sax boo mooy tuut maanaam di nekk ci ron garab goo xam ne léeg-léeg bu tawee da ngay lijjanti fexe ba sa téere yi nooy fexe ba du tooy rek yow loolu mooy nekk sa mbir. te bañ la fay yóbbu it ba fii may wax ak yow kenn waxu ko ne ko lii a tax lii nga def kenn waxu ko ne ko lii nga def. ba léegi waxul chef d'accusation yi bañ ko indee ne ko yaa def nangam yaa def yaa nangam wala yaa wax nangam da leen ne da ngeen di wax ki leen ko wax na ñëw taxaw bu ñëwee bu waxee ma wax di ngeen xam fu dëgg féete waaye defuñ loolu ba tey nga xam ne yóbbu nañ ko ba mu ñëw sonal ko coono bu nekk maltraité ko façon bu nekk te ba tey jii neewuñ ko lii lañ la téye yemuñ ci loolu ñu bëgg a entraver mission ne nañ ko yóbbu foo xam ne bu fa demee dana am complexe nit ku weex wala moom su ko amut it ñi mu àndal danañ ko fi bàyyi ndax booba ni ñu Sénégalais yi di amee complexe ci tubaab nii noonu la tamit nit yi diine yi doon amee complexe ci ab naaru gànnaar. ñu jël ko exilé yóbbu Mauritanie waaye ba mu fa demee yi fii gën a yokk. ñu xam ne kii kat fii bu fi nekkee Mauritanie yëpp boo moytuwut danañ ñëw jébbalu ci moom ku jébbaluwut it nangul nga ko foofa ña fa dooni xaajar ña fa dooni tijaan ñëpp dañoo nangul Sëñ Tuubaa li ko yàlla def mu seq ak ñoom relation yu rafet jaar ak ñoom fu ne ci ay teraanga ak lu baax bañ xamee ne kii kat mi ngi bëgg ak kii dëkk bi ñu ne nañ ko fa jëlee yóbbu ko foo xam ne nag foofa moom pour nga dem fa rek muy Ceyeen Jolof ba fii may wax ak yow dem fa daa jafe ñu ngi fii ci Sénégal bañ demee ba xam ne yëpp sottiwut ñu ne nañ seet nuñ di xëppee àdduna nañ leen yóbbu ci capital boo xam ne bu ñu fa demee moom sax xëy na mënuñ ci moom dara waaye ñim àndal buñ gisee àdduna bi gis yu rafet yi gis kii loolu dina leen tayalloo ci mission bi ñu ne nañ ko yóbbu njaareem coono yooyu yëpp mu jànkoon teel nga xam ne bi mu nekkee njaareem résidence surveillée la nekkoon magam jum bokkal lépp Mamor Jaara mi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay wàcc na liggéey sëñ bi mënu caa dem ndax loolu nga xam ne dafa yebal sëñ Mbàkke Buso mu dem ca parce que boobu amutoon liberté gi ni ñu ko mën a waxee léegi coono yooyu yépp nag muñ gi mu ko muñ fa mu mujj ak ñoom mooy yemul sax ci muñ ko dane jéggal naa leen ñoom ñëpp dama leen a jéggal léegi nag jéggal googu mu def ak muñ googu mu ko muñ natt boobu muñ gi mu ko muñ moo tax nee na suñ borom daf ko caa fay te fay gi nag day doon loo xam ne ba 2025 gi du jeex mukk weeru màggalu Tuubaa gu jot nga gis ne yàlla fay na sëñ Tuubaa bis bu ne nga gis ne yàllaa ngi fay sëñ Tuubaa muñ googu mu ko muñ nag nee na looloo tax yàlla fay ko ba noppi it fayul ko ci ay noonam képp koo ma sa dégg mu def sëñ Tuubaa ab safaan gëstu ko boo xoolee ak mu jëm lu bon lay doon loolu mooy sunu borom fay ma muñ gi fayul ma tooñ gi. am na ci koo xam ne fa mujj mooy dof non seulement yegg ci gaanuwaay nefere ba noppi lekkaat ko ñi muy wax am na ci koo xam ne foofu la mujj kon soxna Idiya ngir ñu tëj li sëñ ji li di wax sëñ Tuubaa Xaadimu Rasuul ginnaaw bi mu jaaree fi fépp ba noppi ci muñ ba yàlla fayal ko fay ko dafa wax ne nag léegi shukrul ilaahi xaana fi turaab yi baada jamili sabri fi tiraab yi léegi li des nag mooy ñu sant yàlla ci sama réew mii di Sénégal sant yàlla ci sama dëkk bee di Touba ginnaaw bi ma muñee muñ gu rafet mooy muñ goo xam ne àndut ak jàmbat àndut ak xult lii kañ lay jeex fan lañ ma jëmee kañ lañ may fay kañ laay fayeeku kañ laay mën a fayu yooyu yëpp amut ci muñuk sëñ Touba muñ gu rafet la muñ
mooy muñ goo xam ne am na Seex Ibra Faal ci wetam bu ko laajoon bakkanam mu jox ko ko waxuma la ak bakkani taalibeem am na sëñ gaawaan ci wetam bu ko laajoon bakkanam mu jox ko ko waxuma la ak ay taalibeem am na sëñ daaru Asan Njaay ci wetam bu ko laajoon bakkanam mu jox ko ko am na borom daarul Moxti ci wetam bu ko laajoon bakkanam mu jox ko ko am na sëñ Masamba Jóob Sàmm am na comme ci laaj bakkanam nga jox ko ko te laaju ci kenn bakkanam mu muñ gu rafet ba noppi nag ba sant des ci mun nañu nag kaay leen sant le ma yàlla ndeysaan loolu nag mooy borom Tuubaa Xaadimu Rasuul moo tax muñ am solo moo tax Sëñ Fallu ne muñ suuf dong laa ci ñee kon ñun bu ñu bëggee doon ñi yàlla gënal faaw ñu doon ay muñkat ndax inna allaha maa saabirina macha allah sëñ Abdou Lahad Bousso Maram li tax muñ yaatoo mooy muñ la ca ne daa bari ndax it da ngay gis jigéen ji nga xam ne buñ koy muur mu war a dem kër li ñuy njëkk a jiital ci moom mooy na nga muñ kon xam nañ ni muñ njëriñ la ca nekk kenn xamul dayo ba kenn xamul fayya ndax ku xool comme ni nga ko waxee Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul yaakaari jàmm ñi ku gis nii dëkkam bu sell bee mel xam ni nag muñ ga am na ci pay wu rëy liggéeyal na yàlla waaye it Sëñ Abdou Lahad ñu gis ñàkk gi nit ci ñàkk muñ moo conduire ci violence yu bari ndax jamono ci dëkk bi rey yi bari na métital yi nit yi bari na yàq nit yi bari na te loolu lépp tey bu ñu tënku woon ci muñ ak muñal nit dina am solo naka nga gisee parce que da ngay tooñ nit mu tooñ la tooñ bu yem nit ki fayu bu ëpp ci ñàkk muñ bëggoon naa nga dikkal ma it ci jamono ji nit ñi naka lañ mën a taxawee ngir am muñ gu dëgg ba bu leen nit sax tooñee di nga am ak muñu boo ko mënta jéggal it nga fayu ca nañ la ko waxee yaakaar naa lislaam am na lu mu wax ci wàllum fay bu dammee sa bëñ da ngay dam ko dammee woon bu nangam mais nit ci gis nañu violence bari na nit ñi muñatuñu bari na ni nga ko waxee nit ñi muñatuñu ni nga ko waxee muy ci biir kër yi muy ci mbedd mi am na waykat bu am solo boo xam ne dafa waxoon ne kër màtti neen la te boo koy muñ mu xëy ne ma riix waaw maanaam sëy baaxoo wut a neex jaamu yàlla la waaw jaamu yàlla goo gis saytaane da ciy buruxlu di yàqal nit ki parce que saytaane bu sañoon benn sëy du sotti ndax sëy boo xam ne bu sottee ay jullit lay jur ay murid lay jur ñu màgg di yokk lislaam ji di ko dundal loolu saytaane bëggul mu sotti moo tax faaw saytaane di ci buruxlu di def ci sa xel lu nekk di la jax-jaxal ngay mer foo toll di mere sa jëkkër ci yoo xam ne da nga koy imaginer da ngay toog imaginer ne ma nga ak beneen soxna nga mer fi nga toog ci saa si tàng jër bind message wala nga woo ko tàng ci kawam léeg-léeg appel dugg si sa xel ñaaw nga tàng ci kawam yooyu yëpp saytaane moo koy def ci sa xel gis nga fiir mbirum saytaane la daanaka moo tax mu mat a moytu ni nga ko waxee itam ba ci suñu biir ñun duñ jéggalante duñu baalante parce que amuñu xolub muñ donte na nag lislaam alquran nee na wa in aqabtum fa aqibu bi misli ma uqibtum bihi bu fekkente ne dañ laa tooñ kay bu la neexee fayul waaye fayul lu toll ne liñ la tooñ waaye nag wala in sabartum boo muñee la huwa xayrun lis saabirina boo muñee man yàlla moo ma gënal ndax inna allaha maa saabirina man ñii muñ laa àndal muñkat yi yàlla da leen a tagg waaye boo dul muñkat bokkoo ci ñi nga xam ne yàlla day ànd ak yow loolu lu mat a bàyyi xel la soxna si faaw ñuy muñalante di jéggalante waaye bu jamono mettee ñuy muñ nag te wàññi njàmbat bi loolu itam lu am solo la waaw sëñ Jili ñu gis ni it jamono ji gis nañ ni que ñàkk muñ bokk na ci li waral divorce yu bari Sénégal ndax it amaana bu jigéen ñi jëfe woon ndigalu muñ gi yi seen way jur yi leen yebee ndax tey gisu woon ni divorce yi dina gën a wàññeeku Sénégal waaw loolu de beneen kaala xëy na muñ da cee bokk rek wala boog muñalante ndax ñëpp a war a muñ waaw góor daa war a muñ jigéen dafa war a muñ rawatina nag góor pour dëggal lool rek dafa am ku sëñ Tuubaa doon jox dénkaan ci wàllu googu ci wàllu sëy daf ne ko na nga xam ne sëy ñetti charte rek la daa ànd bëggante góor gi tane jigéen gi maanaam nañ mën a ànd nañ bëggante na góor gi tane jigéen gi góor gi tane jigéen gi mooy am esprit de dépassement xam ne kii yaa ko yilif koo yilif nag da nga koo war a yërëm ak di ko jubal am na ko sëñ bi waxoon ne ko da nga koy mënal di ko defal di jëllale tey jéggale loolu mooy tane gi tane googu nag bu amee ndax sëñ bi daf cee teg ne bu ngeen demee nag ba jamono tënk leen ba mënu leen a am ñetti charte yooyu
lu ngeen gaawtu fexe leen ba benn bi moom ngeen góorgóorlu ci ba bu mu manqué mooy na góor gi tane jigéen gi ndax àdduna dafa mel ne néeg bu lëndëm jigéen mel ne silmaxa ci biir néeg bi maanaam ku dul gis silmaxa nag boo ko booleeg silmaxa bu mel ne moom mu war koo wommat dara lu leer du fa am loolu moo tax faaw na góor di tane jigéen donc kon kilifa pour wane kilifteefam du ko wane ci force ak coow lu bari waaye ni mu koy wanee mooy ci yërmande di ko dimbale di jéllale tey jéggale loolu daal jàpp naa ne bu ci amee pourcentage bu bari ci sëy yi mën naa normal su ko defee jigéen jeet am na ndénkaan yu ñu ko jox yoo xam ne it yàllaa ko digal mu respecté ko mu xam ne it maanaam sëy nekkul rek pour wuti bànneexub àdduna maanaam jigéen ñu bari li nekk seen bopp mooy bu ñuy jógee seen kër bàyyi fañ jëm moo war a gën a neex alors voilà série non loolu problème la par li ñu jiital Sénégal sëy dafa metti dafa nangam sëy war tamit mais man nag loolu laa gëm dama gëm ne dafa war a am war a neex parti bu neex am parti bu naqari c'est-à-dire àdduna ci boppam fenn neexul lépp mais yow bu fekkee da ngaa armé wu ci sam xel ak ci psychologie xam ne fee ma jëm kat mën naa am day metti su boobaa loo ci am day neex waaw waaye nag boo jàppee ne mu lii moom maanaam ni ñu koy waxeeti amour passion ni ko tubaab di waxee en général ñun mooy li nga xam ne moom lañ lay wan ci écran yi jàpp ne tubaab yi di la ko wan nga jàpp ne loolu la ñuy dund Covid 19 bii wane na ne tubaab yi ndeke seen maanaam amour neexut ci ñoom ndax mu xajoowuñ mënuñoo dëkk Covid 19 bi rayante xeexante divorce yi ni mu bare woon ndax loolu nga xam ne boobu dañoo obligé ku nekk da ngay nekk kër 24 heures sur 24 boobu wane na ne ndeke ci ñoom mënuñoo xajoo donc gis naa ne daal ku ci nekk am na lu la war ci mbir mi boo respecté charte yooyu rek yàlla mën na ci def sutura ak it nag kilifa yi war a di defar ndax lu ci baree bari kilifa yi ñoo yàq sa yi daal muy way jur yeeg xëy na entourage yeeg yu mel noonu ndax Sénégal booy sëy yow nekkul ne ñaar ñiy sëy rek ñoo ko seq famille ngay sëyal jigéen jët ñu teg ko pression boo xam ne njëkkee goroog nangam ak saa su ci nekk doy na war daal ñoom kéemaanu yàlla comme ni nga ko waxee non la demee sëyu Sénégal dafa metti sëyu Sénégal doo sëy ak goro doo sëy